asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare waa téléspectateurs yi ak waa Ba TV ak xidmatul xadim Côte d'Ivoire. tey jii nag ñu amal fi aw waxtaan yoo xam ne dañ koy jëmale ci suñu mbokki Baay Faal yi nga xam ne ñoo yor liggéey yi nekk bi ko Sëriñ Tuubaa yi nekk ci Abidjan yëpp. ñu dalal fi tey sunu jëwriñ Sëriñ Demba Faye ak sëriñ Mamadou Diaw bu Treichville, sëriñ Massamba Seck ak soxna Ami Touré moom it jóge Treichville di sunu mbokkum ivoirien di yëngu ci daayira sëriñ Touba bi nekk Treichville. kon mën nañ ne am nañ gan tey kon dañuy jox sëñ Mamadou mu nuyoo ak mbokki taalibe yi. bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. gannaaw bu ne sant yàlla julli ci nent bi di gërëm Sëriñ Tuubaa di ndokkali Cheikh Ibrahima Fall ñaanal Cheikh Mountakha saa borom fiqu fanam yàgg fi loolu ànd ak wér naka noonu suñu yaakaar di suñu Cheikh jëm di nuyu mbokk yi taalibe yi ma toogandoo si plateau bi sama jëwriñ Sëriñ Demba Faye ak Sëriñ Baara ak Sëriñ Massamba ak soxna Ami ngay jógee ba Treichville ñoo ngi nuyu baax te di leen siyaar. jërëjëf sëriñ Mamadou Diaw kàddu yi am na solo kon dañuy jox sëriñ Massamba Seck moom it mu nuyu mbokk taalibe yi. bisimillahi rahmaani rahim. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar baax di ñaanal sëriñ Mountakha Bassirou suñu borom guddalu fanam lool te mu ànd ak wér di ñaanal bu baax sëriñ Cheikh Jëmb Fall Cheikh Ibra suñu borom guddalu fanam te mu ànd ak wér ci barke Cheikh Ibra Fall. di siyaar bu baax suñu jëwriñ yi ñu bokkal plateau bi muy sëriñ Baara Fall jëwriñ ak sëriñ Demba Faye ak sëriñ Mamadou Diaw Touba Treichville ak soxna Ami jóge Treichville. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Massamba nuyoo bi am na solo kon xam naa dañuy jàllale kàddu gi sëriñ Demba mooy mu nuyu mbokk taalibe yi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di ci jiital suñu jëwriñ sëriñ Baara Fall sëriñ Mahamadou Diaw bàyyi ko ca Treichville ak sëriñ Massamba Seck di siyaar bu baax soxna Ami Touré mi feggoog man di ñaan sunu kàddu gi nga xaye moom moo ñu fi tax a ñëw muy liggéeyu sëriñ bi suñu borom defal ñu ak topp akub dégg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf ci nuyoo bi sëñ Demba am na solo je pense que aujourd'hui on va débrouiller un peu en français parce que on a une invitée ivoirienne soxna Ami Touré. Sokhna Ami, on va vous donner la parole pour faire ta salutation comme des autres. Aouzu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je suis très contente ce soir de partager le plateau avec Djorin, Massamba et Demba et accompagné de Mamadou Diaw. Ok, on a déjà fait le tour de table pour la salutation. Sokhna Ami, soyez le bienvenu au plateau Khidmatul Khadim Côte d'Ivoire. Vous êtes la première invitée femme ivoirienne sur ce plateau. Comme les Ivoiriens disent, ça va se faire aujourd'hui parce que moi je débrouille en français. Bon, la question que je vous pose, Sokhna Ami, qu'est-ce qui t'a motivé pour venir rejoindre le mouridisme? On peut dire que c'est Sëriñ Touba qui m'a guidée, si on veut, parce que je le connais depuis la classe de CM1. On a parlé de lui dans mon livre d'histoire, on a dit que c'est un homme musulman qui a prié sur l'eau. C'est tout ce qu'on a dit. Et quand j'ai eu 16 ans, j'ai connu des gens qui m'ont parlé de lui, qui m'ont expliqué un peu sa communauté qu'il avait créée. Ils parlaient du mouridisme et tout, mais je n'étais pas trop intéressée. Souvent par la religion. En 2018, j'ai reconnu Mamadou Diaw qui a commencé à me parler du mouridisme et du baïfalisme. Alors, je me suis abonnée sur certains comptes Instagram mouride sur lequel un jour je me promenais et j'ai entendu un Rassaïd qui m'était familier. Ce Rassaïd se nomme, je crois, il a titre pour Asmaul Husna. Quand j'ai écouté ce Rassaïd, j'avais l'impression de l'avoir déjà entendu depuis petite, comme si je connaissais quoi.
Mais au fond, bon, avec le temps, je me suis intéressée. Au fur et à mesure, j'ai beaucoup appris grâce à Momo Diaw qui est ici. Il m'a guidée sur le mouridisme, expliqué qu'est-ce que c'est le mouridisme et le baïfalisme. Donc, on peut dire que vous êtes rejoint le mouridisme par hasard. Maintenant, le mouridisme au baïfalisme. Bon, on vous va habiller en noir et blanc et puis vous êtes de compagnie avec Mamadou Diaw. Vous êtes dans l'organisation, peut-être à Treichville. Donc, le baïfal, que vous allez choisir d'être baïfal ou d'être mouride tout court, comme d'autres mourides qui n'ont pas de baïfal. Bon, j'ai choisi d'être baïfal parce que le baïfalisme nous apprend beaucoup de choses dans la vie. Il nous apprend à être humble, à être modeste, à respecter les autres, à considérer les autres et surtout nous apprend le partage. Grâce au baïfalisme, j'ai appris à partager, à être humble, je suis devenue humblement, je respecte beaucoup les gens et on peut dire aussi que le mouridisme, c'est pas seulement le fait de partager aussi, il y a aussi ce petit truc qu'on peut pas expliquer là. Ça, on va laisser Dieu me va expliquer le jour de la résurrection, Inch'Allah. Parce qu'il y a un petit truc dans le baïfalisme qu'on n'arrive pas à expliquer. Mais en tout cas, il apprend tout ce qui est bon en général. Ok, maintenant, qu'est-ce que le mouridisme t'apporte, je peux dire? Parce que le baïfalisme aussi, que vous allez citer tout de suite, c'est pas quelque chose de facile. Parce que ne pas jeûner ou ne pas prier seulement, que tout le monde attend que le baïfal ne jeûne pas. Mais toujours quand on ne jeûne pas, normalement il y a quelque chose qui doit remplacer le jeûne. Quand on ne fait pas les 5 prières quotidiennes aussi, il y a quelque chose qui doit remplacer les 5 prières quotidiennes. Donc, quand tu vas choisir d'être baïfal, il faut demander aussi tout ce que les devoirs que les baïfals doivent savoir, doivent accomplir aussi. Donc, maintenant, la troisième question que je vous pose, est-ce que le mouridisme t'apporte quelque chose d'abord? Oui, le mouridisme m'apporte beaucoup de choses. Le mouridisme m'a appris à respecter, il m'a apporté l'humilité et la modestie. Mais tout d'abord, le mouridisme m'a appris ce que c'est vraiment Serigne Touba. Il m'a montré tous ces merveilles qu'il a fait, quel homme bon il était, et il m'a appris aussi que l'être humain ne doit pas seulement se focaliser que sur la prière et le jeûne ou les 5 piliers de l'islam. Il y en a d'autres choses qu'on veut dire qui comblent ce vide que les gens, comme le baïfal, ne prie pas ou ne jeûne pas. Il y a d'autres actions de l'islam qui comblent cela. Le mouridisme a fait beaucoup de choses. Et je remercie Dieu de m'avoir permis d'être mouride. Donc, on a fini avec son ami. dañuy ñëw kon ci Serigne Mamadou Diaw Serigne Mamadou tey jii yaa ngi teew fii ci plateau Khidmatul Khadim li ñu lay laaj tey nga xam ne moom la ñu laaj suñu jëwriñ ji di Serigne Massamba mooy yéen ay Baye Fall ngeen yéenay taxaw liggéey bi nga xam ne moom la Baye Fall yi di liggéey ci weeru koor ci kër Serigne Touba yi tey jii war nañu invité kër Serigne Touba gi nekk Diourougon nga xam ne war nañu fee teew yàlla dogal na mënuñoo teew ndax soriwaay ba yooyu jotuñu leen ko wax sax li ñuy laaj mooy yéen ñi nga xam ne yéen organisation bi nan ngeen di organiser wàllu ndogu yi nga xam ne tàmm ngeen ko ca Sénégal fii nga xam ne ngeen nekk di fi liggéeyal sëriñ bi nan ngeen koy defee ci kër Sëriñ Touba yi ci Treichville ak ci Adjamé kon loolu ma ne kon laaj bi. ok sëñ Bara loolu nga may laaj moom naaj sa wàllu kon tontu bi loolu ndax li may laaj day mbirum Baye Fall daa nekk yëf yi ni jëf yoo xam ne das koy jëf di ci ànd ak mbégte. def naa ndog yi su ma jubul ñoo ko tàmbali woon 2011 fii ci Abidjan sëñ Mourtala mu sëñ Abdou Laat moom moo ñu si joxoon digal c'est jamono ki ñuy wax Abdou Sakoul Sey muy jiite woon daayira bu tëli suy maa ngi jéggu sax man ma tàmbali maa doon nuyu mbooloo moo fa bàyyi ñu ma àndal liggéey bi ñoom ñëpp te xat-xat a tax waaye ñun ñëpp ñoo doon ànd ndax ci biir ñoo leen nekkoon ngir waajal bis bi puis c'est keroog bi sëñ Abdou Laat doo sëñ Mourtala wooyee Abdou Sakoul na ko tabaski la woon da ko xarum Cheikh Ibra laa la sas moom laa bëgg ngeen indi ko fii si la dem kër bi ne indi xarum yeew mun nañu léegi bu wee dee Baye Fall suñu Cheikh jëmm na muy def di jox njabootu borom Touba ga ay ndogu yéen noonu la leen war a fii seeti suñu Touba dafay nekk kon di leen ko amale ni ñu koy amale fii sa at moom lañ ko tàmbaloon 2011 ba saa borom dogal ci lañ ji ñu ngi koy amal at mu jot danañ joxe ndogu foofu daan fa yow xarum Serigne Touba
tàmbaliment bi nag moom yëmutoon ndax defe naa waaye leen naa suñ Bàmba boo tàmbalee mooy yeggale defe naa bu ñuy tàmbali kër 80 000 francs lañ démarré waaye saa borom mi gis na fi toog ba nga xam ne si ne lépp mujj yell boobu ba léegi daal ñoo ngi koy doxale ni ñu amee yaakaar ñu ngi ñaan mu yokk nag ndax ren ndax bu njëkkoon dañ daan ñem rek ci sang yi nga xam ne ñooy kilifa yi ñoom lañ daan jox xeet bu gën a diis waaye ñeneen ñi daan ñëw mu doog sokolaa li leen daan jox waaye ren gi saa borom dimbali nañu ba képp ku fay ndogu see rek moom dana la jox lu dul sandi site di viandage bu ko defee daan am benn saako bu ñuy duy ba mu fees moo xam ne mooy wàcc ci quartier bi boole koog baraadu café bu meew muy jox mbokki taal yi ne. jërëjëf sëñ Mamadou kon beneen tàmbali bi amoon na jafe-jafe waaye comme ni ñu koy waxee rek liggéey Sëriñ Touba amul tànki gannaaw tànki kanam la am kon yokkute googu ngeen ci yokkute gis ngeen ko bu baax ndax liggéey boobu it yéen a ngi koy fexe génne pour muy dem ci mbokki taalibe ivoirien yi nga xam ne ñoo wër kër Sëriñ Touba gi ndax mel na ne ca Sénégal ndog yi moom mën nga ne moom amul couleur amul xaaj amul seen fépp lay dugg ndax yéen ñi a ngi waajal pour suñu mbokki ivoirien yi comme soxna amee ngi seen biir ngeen ko yaatal ba mu àgg ci ñoom. waaw loolu daanaka si la nekk ndax bu njëkkoon at yee jiitu booba comme léegi dañoo yeesalaat kër gi dañ ne duñ fa joxe ñam ci biir moo tax ñu mujj yéeg ci kaw di ko fa joxe waaye bu njëkkoon ban nga daan defee ci biir mbaar mi daanaka mën naa ne sax waa koñ ba ñoom ñoo daan ñëw di fa ndogu suñu fépp ak aventure yi nga xam si ne dañoo ñëw di daan seen doole te saa ba doon dogal ne seenu tolluwaay bëriwut ngoonee ñoom ñëpp ñoo fay dajee ba ci daaw sax bi nga xamee ne corona bi doo am donte joxe na waaye ñoo seppoon yëf yi te ku doon def mbirum dimbal ndax ñoom ñoo doon foofu di xaar bu ñoo tas seen yaakaar ba moo tax ñun dañuy dem defee ni que bu ñu ñëwee jox leen ko noonu foofu ñu toog daal di wàññeeku ngir éviter dajee bi ba ci loolu yegg na fi mu toll nii am na téeméeri mburu yoo xam ne si ne bis bu set dañ koy wàcc dugal ko ci quartier bi loolu du yem donc ñi si kër gi ñi si quartier yeeg bitig yeeg maire yi toog di jaay table loolu dem na it ba fi mu toll nii 18h20 fu mu jot dañuy xaar te ñu ngi ñaan saa borom def ngeen ko continuer ñu gën daal ñu gën a yaatu bu ñu sañoon moom daanaka day wër ba koñ bi yëpp ñu koy def nan koy defee ca Touba di lewatal bis bu yàlla sàkk am nañ yéene ji nag te am nañ yaakaar ne Cheikh Ibrahima dañ ko defal ñu ko bëgg. jërëjëf kon loolu am na solo xam naa kon na ngay jox micro bi sëñ Massamba Seck daanaka laaj bi ma laaj laa koy laajaat sëñ Massamba ñu ngi lay siyaare bu baax moom moo jiite Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Adjamé ci kër gi ñuy defee waxtaan wi sëñ Massamba li ma laaj sëñ Mamadou laa lay laaj ndax yéen it fii kër sëñ Touba gii nan ngeen waajalee ndogu yeeg la ci aju lépp ak ndax dana génn ci ivoirien yooyu. asubillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf sëriñ Bara yaa ngi laaj question bu am solo rawatina ci jamono bi ñu toll nii ndax weeru koor dafa doon weer woo xam ne weeru partage la weeru dimbalante Baye Fall yi yàgg nañu di liggéeyal sëriñ Touba ci kër sëriñ Touba gi liggéey bu mucc ayib waaye fi ne weeru koor da cee rawati ñoo ngi ciy sant nag mënuñoo jàll te sant ñu jëw ñi nga xam ñoo nekk ci kanam mooy ku mel ni sëriñ Ousmane Faye nga xam ne bokk na ci liggéey bi doon jàmbaar loo xam du ci jóg di santit suñ bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal ñu yor liggéeyu café gi nga xam ne bu dee woor ak bu du wóor lépp ñoo yor café gi muy ku mel ni sëriñ Modou Sylla ak ñi mu àndal liggéey bi di santit suñ bokk yi nga xam ne nii ñoo bëgg Cheikh Ibra du seeni bopp ay Baye Fall nga xam ne dañoo jaayante doon waajtaayu di koor yu jub ñu def ko waajtaay bu am solo woo xam ne wax dëgg yàlla def nañ ci luñ mën ak luñ mënut def ci yéene joo xam ne wax dëgg yàlla raw na suñ njort ndax jëmb fan ko foogoon romb na foofu kon suñ Bara wax dëgg yàlla liggéey bi daal waajtaay bi yàgg na ndax naka daaw liggéey bi daana dox fii liggéey boo xam ne reer yeeg lépp lañ boole woon ndax jëluñu ndogu yi rek yor ko dañoo jël ndogu yi boole ko reer yi jaayante ko mbokk tal bi yëpp jàpp ci ba liggéey bi daal am na solo ñoo ngi santaat baax rek xam naa bëgg a ñëwaat ci ñun incha allah. waaw li ñu ci dolli rek mooy laaj bi laaj nga fi Mamadou Diaw ndax liggéey bi mi ngi génn kër sëñ Touba gi dem ci ivoirien yi. jërëjëf sëñ Bara loolu moom ren la gën a yaatu naka jekk daana am waaye ren jii dafa am ay xale yoo xam ne ñoo doon yor liggéey sëñ Touba bi màggal bi koor gi jub dañoo ñëw waaj ne dañoo bëgg ren ji ni mu daa taaro waaye mu gën a taaro mooy ñu wut mburu mu bari bu njëkk dañ daa defar ay mburu yoo xam ne ay chocolat ñu ci doon def ay mayonnaise ak ay café waaye ren dañoo bëgg wut café ak meew wut ndawal lu bari def ay sandwich yu baax di ko génn ci bokkitaal bi yëpp ba tey jii boo fi dikkee bu njëkk jombur daa nañ ci waaye léegi samedi alxames yi ak dimanche yi daanaka dañuy jënd 120 pain bokkut ak at yi ñëw bu ñëwee dañuy barke 150 pain dinañ ko génne chaque dimanche ak jeudi génn ko ci mbokki taalibe yi xamee wuñu kenn ak kenn ndax dafay bari ñoo xam dañu fay ñëw daan seen doole ci dëkk bi
ñëw ci Serigne Touba ndax Serigne Touba mooy laqukaay bi ñëw kër Serigne Touba di fi laqu si am na ci ñoo xam ne mën nañ ko am na ñoo xam ne seen doole matewu ko bu dogu jotee ñu jox liggéey waa kër Serigne Touba yi nekk ci biir génn it xamuñu waa réew mi xamuñu kenn bari na tout tànk yoo xam ne dëkk ci koñ bi ci biir kër Serigne Touba gi la ñu dogo si te xamee wuñ ci ku ab sénégalais wala keneen ndax Cheikh Ibrahima Fall ab liggéeyam bu fekkee ne da nga bëgg ñu nangul la ko doo tànn ndax Cheikh Ibrahima Fall doon wax naan teral moom teral rek te kon foofu lañ nekk liggéey daal suñu baar wax di yàlla ren moom daana génn nag jekk waaye ren moom wax di yàlla dox na doxin bu am solo ne ko suñu bokki Touba Treichville defee ndax Touba Treichville ak fii Baye Fall yi benn lañ loolu moom suñu doon defal nañu ko ak Cheikh bi dimbal lañ ci ndimbalam ba liggéey bi wax di yàlla nañ koy liggéey Treichville nañ koy liggéey fii mooy bu ndogu yi jotee dinañ ko génne ci biti waa di xamee wuñu kenn dañuy bëggal jullit yi rek te suñu borom tax jërëjëf Fall. jërëjëf sëñ Massamba kon wax ji am na solo liñ ci gën a ñor mooy Treichville ak fii Baye Fall yi benn lañ noonu lañ lépp war a doxe ci réew mi lépp war a nekk benn ndax ki ni liggéeyal kenn la kon dañoo war a nekk benn loolu mooy suñu slogan fii ci Xidmatul Xadim kon xam naa dañuy jox suñu jëwriñ Serigne Demba ñi ngi jub bis boo xam ne si mooy 2 fukki fan ci weeru koor ñu koy waajal ci ngeen nekkoon sax ba émission bi xaw a guddee lool tey jii kon dañuy jox Serigne Demba détail yooyu ak soñ taalibe yi nga xam ne ñoo jëm ci màggal ga ñu waajal ko muy tombeek yaakaar naa dimanche ji nu jëm kon sëñ Demba li ñuy laaj mooy liggéey boobu yi fu ngeen ci toll. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki taalibe yi ngi leen di nuyu di leen siyaar leen balaax di ñaanal sëriñ Muntaqa mu yàgg fi te wér yàggal fi sëñ Cheikh Jëmb Fall ak njabootu sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall di siyaar mboolem jëwriñ yi nga xam ne dama toog ak ñoom ci plateau bi suñu jëwriñ sëriñ Mamadou Diaw ak sëriñ Massamba Seck ak soxna Aminata Touré ñi nga xam ne wax dëgg yàlla kenn ku ci nekk war naa roy ci pas-pasam bi nga xam ne am na ko ba jàpp ci liggéeyu sëriñ bi ndax sëriñ ci waa moom lii rek la woon maanaam ñu mel nii ñoo tax ñu nekk ci àll bi doonte sax xëy na liñ ci war a def dëgg defagun ko di dikk ci kàddu gi nga xam ne sëriñ Baara laaj na ko muy 2 fukki fani koor yi nga xam ne dañ koy waajal di dimanche ak jàmm ci ndigalal sëriñ Cheikh Jëmb Fall kenn ku ne xam na ne Sénégal alterné la 2 fukki fan waaye Côte d'Ivoire gii ñu nekk dimanche la loolee nag taalibi moom mënta jëfe lu ndigal ci njàngalem sëriñ bi ak ni mu ñu ko waxee mooy dëkk bu ngeen nekk tënku leen ca nañuy jullee wala nañuy woore wala nañuy woree ngeen di ko defandoog ñoom ba tax na bis bi nag ñu ngi koy waajal comme nañ ko daa waajale ndax dafa bokk ci taarixu murit kenn ku ne xam na ne maam Cheikh Ibrahima Fall gannaaw bi nga xam ne nii gisante naag ku tedd ki 4 fani koor 2 fukki fan ca weeru koor wa ca la jéblu ci ku tedd ki bis booba nag ñi ngi ci ñaanal sëriñ Cheikh Fall Xadigay moom sëriñ Modou Moustapha Fall mi ko daa defe ca Kaolack kenn ku nekk xam na ne bis bu ko ñoran la ak soxna Assou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ba tax na it ñu ngi koy waajal ci fédération des Baye Fall yi nga xam ne ni ñoo nekk ci territoire Côte d'Ivoire gépp loolu it ñu di ci sant sëriñ Modou Aminata Fall mi nga xam ne nii moom moo fi def samp boobu fekkoon Baye Fall yi kenn ku ci nekk fa nga nekk nga di fa liggéeyale Cheikh Ibra ci anam yëla juboo mu ne lii day lu baax la waaye nag dama bëgg ngeen tënku ci wenn wu say àndandoo yéen ñëpp len lu ci nekk ngeen dajale ko di ko indi fii kon bis boobu ñoo ngi koy waajal dimanche incha allahu rabbi di ci woo mboolem koo xam ne nii rek yaakaar nga Sëriñ Tuubaa ndax bisub Cheikh Rafal moom bisub Sëriñ Tuubaa la bisub jullit yi la bisub képp koo xam ne yaa ngi bëgg a jëf te yàlla tax bis ba nag li ci ëpp solo mooy tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi ndax Baye Fall xëy na ñi ko réere ñoo jàpp ne rek am pola déedéet Baye Fall moom valeur la ci fànn gu nekk ci l'islam ci économie ci civilisation
ci nekk nit koo xam ne nii maanaam modèle la ci développement. loolu nag képp ku jàng mbindum Cheikh Ibrahima Fall wala nga xool histoire am ak jaar-jaaram yi nga xam ne daana liggéey di joxe lépp lu ko sëriñ bi mosaana sant mu jëfe loolu te daawut yalwaan daawut saraxtu bay tardeel ndigalal sëriñ bi. loolee nag la ko may mooy sax ci liggéey ak jaamu yàlla ak bëgg boppam. kon sëriñ Bara kàddu yi foofu lañ koy wàcc. jërëjëf sëriñ Demba ñi ngi sant bu baax ci leeral yi màggal gi am na solo lool. kon ànd gi Baye Fall yi ànd wax dëgg yàlla ñëpp dañ ca war a roy ndax yéen koy defee ba Treichville fédération bi ñëpp ànd ko fa. kon ñu ngi ciy profité di woo képp koo xam ne da nga na Baye Fall nga ca yëngu ci réew mi ci wàllu Baye Fall da nga war a rejoindre fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne sëñ Mandiaye Ndiaye moom la jiite. loolu mooy ndigal li nga xam ne nit lu mu bokk dafa war a dem ca ko jiite. loolu moom muy kon xam naa ne sëñ Mamadou li ñu laaj ci laaj bu gàtt rek tontu bu gàtt ndax seen budget bi ren mën ngeen a xam nu mu toll. waaw sëñ Bara pour xayma budget bi fu mu toll moom dana xaw a jafe ndax yëf yi daanaka des na. lu ko waral mooy mbooloo yi moom ña fa nekk xam ne ñooy dox liggéey bi kenn ku nekk day xaar du xaar dara ci daayira bi ku ci nekk yaa xool li nga xam ne si ne gis nga ne manqué na yaa ko indaale sa ñaq bu ñii di indaale banaana ñii di indaale ful ñii di indaale ay si yooyu yëpp bu nga ko doon calculer bu ko bëggee boole ci budget bi dana xaw a jafe waaye daal lu mu mën a wóor mooy daal xam naa ne moom am nañ yaakaar ne luñ ci yor moom dañuy mën a yóbbu ba keroog ndax daanañ def pis yi ba ñu ko tàmbalee ba léegi bu ñu demee ba ca jeexantal ga ñu togg fa añub qualité comme na ko sëñ Cheikh Fall di defee sëñ Cheikh Fall Mboor moom la ñuy tëjee budget bi naan dem pour boy daal di leewatalub gàtt bu ko defee jox ko ñi nga xam ne si ñoom la daan joxe ndogu tàggatoo ko ñoom ñaan ba diwén ñi dajee fa. jërëjëf sëñ Mamadou am na solo comme koor gi jeexagul moom day naqaree lijjanti budget sëñ Massamba même laaj bi laa lay laaj ndax ajame fii yéen it am ngeen budget boo xam ne da ca jëm wala dañuy def liggéey murid rek lu ñëw ñu def ci rek. jërëjëf sëñ Bara yooyu question am na solo waaye nag xam nga da di liggéey murid moom daanaka xam budget bu du yomb ndax wax di yàlla fii bi ñuy commencé amoon nañ wax di yàlla lu takku waaye daanaka li murid yi indi sax ci bis bi léeg-léeg day fawxa dépense yi ñu joxe. ba fan yi rek daanaka dépense yokk nañ ko toujours rek heure bu ñu yeew xëy rek daanaka dépense day yokk kon liggéey Sëriñ Tuubaa moom yaakaar naa budget bi xam naa bu ñu demee ba pare comme daanaka ñu ngi door a xaajal ñu ngi door a wër fukki fan ak juróom-benn fukki fan ak juróom-ñaar te liñ ci dépensé moom wax dëgg yàlla xam naa bu ko waxee ñu xam ne murid yi ay jàmbaar lañ te wax dëgg yàlla ba tey yi tegu seen tànk xanaa balaa yàlla mën nañu dimbali ba fi ñuy waree rek bu ñu toogaatee ci plateau bi jomb dinañ mën a xam liñ ci dépensé ci budget bi incha allah. jëf sëñ Massamba kon kàddu yi am na solo xam naa comme fédération Baye Fall la jëmbut ci année yi jëm ci kanam da ngeen fexe ba équipe bi nga xam ne moo nekk Treichville nekk Adjamé mu nekk benn équipe boo xam ne ndogu yooyu am Adjamé am ko Treichville am ko Yopougon ñooy nuroo nga xam ne ñenn ñoo koy defar mu dem ci commune yëpp kon jàpp naa ne loolu mooy deuxième étape bi nga xam ne ànd ak Baye Fall yi fa lay jëm. bañ a bàyyi rek kenn ku ne muy def ay xéwal ba om ndax bu ko defee kalaasu sëñ Cheikh Dieng ak yooyu danañ bàyyi Adjamé sax ba mu ndogoo gi Treichville ndax buñ gisee ne moo gën a taw fexe kon dañuy fexe ba nga xam ne da ngeen di fexe ba nga xam ne bu déwénee wala at yi ñu jëm ci kanam yëpp yi nuroo ñu xam ne fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall ñoo indi ndogu yi fii ci Adjamé ñoo ko yóbbu Treichville ñoo ko yóbbu Yopougon kon loolu foofu la ñu leen di xaar nag ci beneen état boo xam ne ci la Baye Fall yi waa jëm kon xam naa dañuy bëgg a yëkkati jotaay bi ci plateau Xidmatul Xadim ñi ngi sant bu baax jëwriñu fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Mandiaye Ndiaye ci nga xam ne moo yebal jëwriñ yi ñu ñëw leeral liggéeyam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne ci lañ jublu muy màggal gi di ci woo nag taalibe yëpp ñu ñëw ci màggal googu nga xam ne ndigalul seen Cheikh Jëm Fall da cee joxe kàddoom barki démb ne nañ dañ ko def ci ñaari fukki fan yoo xam ne dañ koy tàmbalee wàññi bi ci bis bi ñu umee fii loolu nag day tekki ne kon ñun am nañ ndigal ci ànd ak fii ci waa réew mi ci yu bari ba ci Laylatul Qadr gi nga xam ne sax am na ñu ko doon def fii démb am na ñu koy defit ànd ko waa réew mi waaye ñu xam na rek fii ñu nekk ci réew mi la preuve mooy soxna Ami Touré mi nekk ab Ivoirienne dugg ci liggéey bi yu mel nii rek moo tax ñu mën leen di garder ndax ñun duñu ay super musulman ñun murid yi ba tax mënuñu ànd kenn il faut que ñuy jëm a ànd ak julli yépp ci lépp lu ñuy def
loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Mourtala waxoon fii. kon ñi ngi sant Serigne Souleymane Fall Abobo moom bokk ci jëwriñ ñi nga xam ne ci jëwriñ ñi Baye Fall yi la nekk doyen ci liggéey bi di sant it sunu jëwriñ dañ nekk Treichville sëñ Magoumba Thiam mi nga xam ne moo jiite murid yi nekk ci réew mi yëpp ak sëriñ Aliou Thiam mi nga xam ne moo jiite waa Fawade Darayni kon li nga xam ne daal moo nekkoon kàddu yi mën na ne mat na soxna Ami mi di sunu gan Xidmatul Xadim li nga xam ne moom la ñuy taxawal lu mel nii moo ko tax a jóg ndax lii mu xamee mu yoon wi ba dugg ci nan xam ne am nañ sas wu rëy woo xam ne nanu fexe ba lu amatu ci lu mel nii ñu mën koo garder wax leen kan mooy Serigne Touba ci diine surtout ci diine ji ndax folklore bi bari na lool nit ñi dañuy dugg ko génn loolu nag day mel ne habillage boo xam ne la nekk ci biir dara jegu ci saa boo gisee ko dugg génn rek xamal ne li ngay woote danañ gis li nga yor ñu xemmem ko dugg waaye bu ñu dugg ba ci biir it dañuy gis ne diine ji day manqué lool. te Serigne Touba nag li mu waxoon ci lil Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnata wal xara waaye ni amadu loolu dañ ko war a bàyyi xel. lislaam ak fi indi woon moom lay yeesal kër yi lu muy rafet niñ koy waxee nañ ci def lu dëppoog li sëriñ bi digle tey bàyyi sunu mbiru bopp yi nga xam ne ñoo koy def kon ñu ngi sant bu baax.